loo buñ demee ñu ubbil leen bëkk néeg bi ne yéen day yéen a nekk ci jàmm ñale it ñu ubbil leen ñu dugg seen béréb ñoom ñi nga xam ne ñoo doon rëy rëylu loolu lay bëgg nettali mu ne wa nufixa walee fi sóori ca bufta ba fa sa'iqa dal di dee man fi samawaati ñëpp ñu nekk ci asamaan wa man fil ard ak ñi ci suuf ila man sha allahu lu may ku neex na yàlla su ma nufixa topp waleef fii ca bufta ba uxra beneen yoon fa isa ci betteel hum ñoom ñëpp qiyaamun ña nga nekk di way taxaw yanduruun ña ngay janoog la yàlla y def ci ñoom wa ashraqa dal di leer al ardu suuf bi noori rabbiha ci leer ak boromam wa wudia tëraleef alkitaabu téere wa jiya indéef bi nabiina ci yonente yi wa shuhadaa ak way seede yi wa qudi atte baynum seen diggante bil xaq ci dëgg wa hum ñoom keroog laa yudlamuuna defut tooñ leen wa wufiyat mataleef kullu nafsin wépp bakkan maa amilat lu mu liggéey wa huwa yàlla aalamu moo xam bi ma yafaaloon liñ defoon waaye terewut daf koy def ci téere pour mu nekk seede wa siqa màngeef mooy dàq boole ñuy dem la jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ilaa jahannama ñu jëm safara zumuran ñu nekk di mbooloo xataa isa jaaw ba ñu dikkalee safara nag taxaw ci bunt ba fëtihat ubbeef abwaabuha buntam yépp juróom-ñaar ñu ubbi jahannama sair xatamatu laza saqara jahim hawiya wa qaala wax lahum ñeneen xasanatuha bëkk néeg ya ne waaw yéen daal yéen a ñàkk solo ñu ngeen sàgganee bay ñëw safara alam yaatikum ndax dikkalul leen woon ci àddina rusulun ay yonente minkum yoo xam ne nit lañ ni yéen di làkk seenu làkk yetloo na ñuy jàng aleykum ci yéen ayat rabbikum alquran seen borom wa yunzirunakum ñu leen di wattandikuloo liqaa yawmikum seen dajeg bés bi haza bi xaalu ñu ne bala kay dikkoon nañ walakin waaye yàllaa ko dogal rek xaqat ay na kalimatul azabi baatam mbugal alal kaafiri ni ci yéefar rek waaye ñoo ñu koy wax dëgg doon nañ waaye di la waxeef kon udxuloo duggaleen abwaaba jahannama bunti safara yi juróom-ñaar xaalidina ngeen di way sax fiyaa ci safara fa bii sa bon na kat maswal mutakabbiriin sax waay way réy lu ndem jahannama waliyaazu billah wasiqa mangeef la dina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbum seen borom ñoom it ilaa jahannama ilaa jannati ñu jëm ci aljanna ja zumuran ñuy mbooloo ñoom it hatta isa jaawuha bu ñu dikkalee aljanna futihat ubbeef abwaabuha buntam ya wa qaala wax lahum ñeleen xasanatuha bëkk néeg ba ne salaamun jàmm aleykum na nekk ci yéen yéen dey tëbtum tey ngeen fadxuluha dugg leen ko xaalidiin ngeen di way beelu wa qaaloo ñoom it ñu ne alhamdulillah cant ñeel na yàlla parce que yàlla mi nga xam ne sadaqnaa dëggalal nañu waadahu dëelam ba waaw rasanaa mu donna looñu alaada suuf sa na tabawa ñuy wàcc min aljanati ci aljanaay suñu saafu ñu neex fa nicma baax na kat ajrul amilin yoolab ñu doon liggéey ci àddina wataraa nga gis nag almalaykatu malaaka ya xaafina ñu di way wër nag min xawlil arshi ci wër arshi yàlla yusabixuuna ñuy sabbaal bi xamdi rabbihim cant ak seen borom wa qudiyaatee baynahum seen diggante bil xaq ci dëgg wa qiila waxeef nag keroog ñëppay dégg ne alhamdulillah cant ñeel na yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bindéef yi suratul Gaafiri danañ ko tuddee suratul mu'min danañ ko tuddee itam suratu tawli Màkka la wàccee loola Ibnu Abbas moom la wax saar wi mooy saar wu njëkk ci xawaamim yi saar yi tàmbalee ci xaa ak miim muy baasin bu ñu maasut ñuy juróom-ñaari saar bi moo ci jiitu ñoom ñëpp nag màkk lañ wàccee ulamaaw tafsir nee nañu xawaamim yi lañ tuddee muy araisul quran seeti al quran ndax li muy nettali ni mu neexee moo tax ñu ne ñooy xawaamim anas ibnu malikin nee na alxawaamim dibaajul quran bu fekkoon ne alquran yére la kon na nga baraaya ba mooy xamim yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li kulli cheyin samratun wa samratul qurani dawaatu xamim lu nekk am na meññetu alquran mooy saar yi am xaa ak miim mu ne huna rawdatun xisaanun
muxdibaatun mutajaawiratun fa man ahaba an yartaa fi riyaad aljanna falyaqra alxawaamim nee na ay tooli dër la moom xaamim yi ku bëgg a far ci tooli dëri aljanna yi na ngay jàng xawaamim di ko seetantal suratu xaafiri suñ ko doon tënk dañuy wax ne ana lan la saar yuy wax li muy njëkk wax daal mooy dina dàgge sante ci kawte fu yàlla ña koy weddi ba saxal ca ne ndekee yàlla kenn la dana saxal itam ne dekki lu am la saar wi dina saxalit yónneeku yónnente bi saar wi dana wax ci melokaanu mushrikoona yi ak ñay dàgg sant yowmal qiyaam saar wi dana wax tuuti ci mbiri Firawna ak Haamaan ak Qaaruuna ak mushrikoona yi bi sifa amma saar wi gannaaw gi dana indi ay aaya ak kawtéef yoo xam ne melokaanu borom bi tabaraka wa taala lay indi muy melokaan wu mat wu sell woo xam ne aji sori la gépp ak wàññeeku saar wi suñ ko gàttalee loolu la nar a wax xaa miim alxajazi nee na noonu lañ koy jàngee xaa miim bi sukkuun mu ne am na ñuy jàng am na ay njàngin yoo xam ne xaa miima la ñuy jàng bil fatxi mu ne waaye ñun dañuy jàng xaa miim bi sukkuuni mu ne loolu mu ne lu muy tekki nag firi woon nañ ko ba nuy jàng bopp suratul baqara ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy tekki tanzilul kitaabi wàccub téere bii mi ne laay bàyyeekoo na ci yàlla al aziz ku daay ji not ci kàttan al alim ku daay ji xam gaafiri dan bi yàlla mooy aji bale ay bakkaar wa qaabili tawbi yàlla mooy aji nangu tuub shadidil iqaab waaye terewut mooy aji tar mbugalit zi tawli mooy borom kàttan ak i may laa ilaa di benn buur ilaahu lu may moom almasuru mujjuwaay ba ilay jëm na ci yàlla maa yu jaadilu du dàgge santi fi ayati laay ci kawte fu yàlla ila ladina lu may ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ falaa yaxrur ka ngalla bu wor la taqallubuhum seen dem ak dikk bi fil bilaadi ci réew yi soppeeku di dem ak dikk loolu bu mu la wor ba nga yaakaar ne ñoo yor dara ndax fi seen ak mujj rek moo di safara te kat jàmm du nekk jàmm su fekkee day dem safara cay mujj kon loolu bu mu la wor ndax it kaddabat weddi woon na qablum li leen jiitu qawmu nuux wala ahzaabu kuréye ca topp nitu Shuayb bu yëg Saala ak Huud ak ila axiri min baadin wa hamad yitte woon na kullu ummatin bépp xeet bi rasulim seen ab yonent li yaaxudoo ngir ñu jàpp yonent bi ci mbugal wa jaadaloo ñu dàgg sant bil baatili ci caaxaan li yudxidu ngir ñu yàq bi yeeg moom caaxaan ba alxaq dëgg ga fa axadathum jàpp leen te yàlla bu jàppee mbugal la fa kayfa kaana naka la nekkee iqaabi sama mbugal wa kadalika naka noonu xaqat la kalimatu rabbika baati sa borom ala ladina ci ñi nga xam ne kafaro weddi nañ te mooy baatu mbugal baat bi daal di ñëw ne annahum ñoom asxaabu naari ñooy boromi safara ladina ñi nga xam ne nag malaaka yi nga xam ne yaxmiluun ñooy yenu al arsha arasu yàlla ga am nañu ne juróom-ñett lañ wa man xawlahu ak li ko wër ñoom day yusabbixuuna ñooy sabbaal bi hamdi rabbihim cant ak seen borom wa yuminuuna ñooy gëm bii ci loolu wa yastaxfiruuna ña ngay ñaan njëggalit ñoom malaaka yooyu li ladina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ rabbana yàlla wasiata ëpp nga kulla shay'in lépp lëf rahmatan ci yërmande wa ilman ci xam-xam malaaka yooyu wax loolu malaaka yooyu yéenu aras ñooy ñaanal yàlla julit ñi njëggal naan yàlla yow day ëpp nga lu nekk xam-xam ak yërmande faxfir yal na nga baal li ladina ñeel ñëpp ñi nga xam ne taaboo ñoo tuub jëm ci yow wa tabao te ñu topp sabilaka saw yoon wa qiim nga musal leen aadabal jahim mbugalam safara rabbana yàlla wa adxilhum yal na nga dugal julit ña jannaati adnin aljana adnaan alati ji nga xam ne waadtahum dëgal nga leen ko wa man sala ak képp ku yiw min abaayim seen i baay wa azwaajim ak seen i jabar wa duriyaatim seen i doom innaka yow anta yow al aziz yaay ji not ci kattan al hakim yaay ji xarala wa qihim musal leen asiyaati yu bon yi wa man taqi koo xam ne musal nga ko siyaati yu bon ya yow may seen keroog faqad rahimta wa yërëm nga ko wa zalika te yërmandi jooju hu moom alfawz moo di texe al azim goo xam ne aji màgg la mu
mu ñëw ci ahwaalu yowm alqiyaama lenn ci tiiti bés penc bi borom bi tabaraka wa taala nee na ndem alaxira noonu la mel te ngeen topp yàlla te ngeen def ay santaaneem ci bay ay tereem ndax it foofu rek ngeen di mujj moo tax mu ne indi léegi naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yu naa daw na deef na woo leen ne la maqtullaahi sanjum yàlla akbar moo gën a màgg min maqtikum ci seen a meree anfusakum seen bopp nit ñi mën nañoo mere yàlla nag day sànj yu tuddaw na bés ba def na woo leen ilal imaani jëm ci gëm yàlla fa takfuroona ngeen lànk dal di weddi xaaloo ñu ne rabbana yàlla amattanaa rey nga nu isnatayni ñaar wa axyatanaa nga dundal ñu isnatayni fa ataraf naa nangu nañ bi dunubinaa suñuy bakkaar yàlla doy na nag yow ñun ba nu amagut deenan gannaaw ga nga amal nu nekk nut nga reyaat nu dee nu dekkiwaat muy ñaari dund bi ci àddina dundoon naa ko dundit ci àllaaxira ñaari dee mooy ba nga ñàkkee nekk maniyu lu dee nga dundaat nekk nit gannaaw gi yàlla reyaat la ñu ne yàlla def nga lépp li nga waroon dundal nga ñu ñaari yoon rey nga nu ñaari yoon jeex na nag nañ génn nag mbugal mi nag delluwaat nag dem ca xéwal ya léegi comme def nga loolu yëpp nag te ñun nangu nan ne ñun danoo dëng jeex na yedd ñu te bañu faal ilaa xurujin faal min sabilin ndax am na yoon ilaa xurujin ñu génn ci safara si yàlla ne déedéet loolu yéen a koy wax rek waaye xam ngeen ne yéen du ngeen génn ndax yéen ci àddina buñ ne yàlla dong rek nga lànk buñ ne yàlla ak diw nga nangu yow buy géñ ci nit la booy xettaliku ci nit la booy joxe sax yàlla ak diw mooy tax ngay joxe booy def yàlla ak diw la nga yaakaar nag ne kon boo ñëwee da nga génn yàlla ne déedéet zalikum mbugal moomu ñu leen bugal te du jeex li ko waral mooy bi annahu naka moom isa duiya ndem wooyeef na laahu yàlla waxdahu ne moom daal la ci àddina kafartum ngeen weddi waaye yushrak ndem booleef na ci bii ci moom keneen tuminoo ngeen gëm loolu moo tax lii di leen dal tey te du jeex wal xukmu atte lillaahi ñeel na yàlla keroog al ali kudaay ji kaw al kabiru kudaay ji mag huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne moom yelloo nañu di ko jaamu def nay kawtéef ndax yurikum moo leen wan ayaati yi ay kawtéefam wa yunazilu mu wàccee lakum ñeel leen mina samaay ci asamaan risqan wërsëg te wamaa yatadakkaru du waaru illaa man yunibu lu may kuy dellu jëm ci yàlla fad'u na ngeen jaamullah yàlla muxlisiin mbirum ngeen di sellal la wa ñeel ko diin ak topp walaw kariha doonte bañoon na ko alkaafiruuna yéefir yi yàlla mii rafiu darajaat mooy aji yëkkati ay daraja dul arshi mooy borom arash yulqi mooy sànni ak ruux min amrihi ca ndigalam te mooy kàttan la ruuxu foofu moo di wax yu gay jógee asamaan te moo di ak dundal dekkal kuy dee mooy kàttan lay dekkal kuy dee mooy ruuxu min amrihi ala man yashaau min ibaadi ku ko neex mu jël ruuxu muy jibril mu indil ko wax yu ku ko neex it mu dekkal ko li yunzira ngir nga waar yow yonent bi ci alquran jooju ma lay wax yu nga waar ca nit ñi ñu wattandiku yow ma talaaqi bésab dajeg yàlla yow ma hum ba ñoom baarizuuna way génn lañu laa yaxfaa du nëbbu alalaay ci yàlla minum ci ñoom cheyun dara mooy ku nekk da ngay dekki ne dung doo sol dara mel na nga meloon loolu mooy baarizuuna laa yaxfaa alallahi minhum chey ko defee yàlla ne limanil mulku kan moom nguur gi al yow ma tey illaahi ñeel na yàlla tey alwaayi di koy kenn alqahaari ka dim na tàkkoon al yow ma tey laa tujza def na fay kullu nafsin bépp bakkan bi maa kasabat ci lu faggu laa dulma déet ak tooñ al yow ma tey loo fa fekk rek yaa ko fa def kenn tooñul la inna laa yàlla moom sariul xisaab ku gaaw nu muy xisaabee jaam yi la mooy ni mu leen di joxee reer ñoom ñëpp ci wenn waxtu ñu reer a ndoor na la leen xisaabee ku ne jël sa wàlla te dem bàyyi na loolu waaye jógagut ci ahwaalu yowmal qiyaama ndax ma ngi tiital yéefér yi di leen ragal loo la ñuy nar a dajeg ëllëg mu ne yonent bi wa anzirhum waar leen na nga wattu ndiko loo leen nga xuppa leen yowmal azifati bés pénc al azifatu mooy bés pénc azifa ci luxa nag mooy aji dikk ji te aji dikk ji mooy aji jege ji moo tax ñu koy tuddee azifa bés pénc idil qulub ba xol yépp
la dal xanaajiri ñu nga ci put ya ndax tiit kaazimina su kerogee ñi nga nekk di way fees ak jàqere kaazimina ñi di way fees dell ak jàqere maa li zalimin ñeel way tooñ ji keroog min xamimin xarit wala shafiin du caageen ajiram mu joo xam ne su waxee yu taaxu defi topp la mu wax kenn koy yaakaar koo xam ne bu àllaaxira mu ne diw mi sama su ngóora na ñëw ñu wacc ko amut ndax amul min xamimin wala shafiin yu taaxu lu tax yaalamu xam ne yàlla xaainatul ayuni bët ya nga xam ne ñoo nekk di way wuruj ka daan xool di xulli bëtam di la nax ak di lamsal ay bëtam di la nax nga naan aras lay xool ak lii la mën yàlla ne moom xam na xaainatul ayun bët yooyu doon wuruj xam naa ko wa maa tux fii la dana nëbba ko su dóoru dënn ya la ko lam dencoon ca xolam mooy mënu dara daf lay nax loola it yàlla ne xam naa ko ndax man xam naa xaainatul ayuni wa maa tux fi sudur wallahu yàlla yaqdi mooy àtte bil xaq ci dëgg walladina ñi nga xam ne yeddauna da ngeen jaamaleen min doon yi te duñ yàlla laa yaquduuna duñu mën a faj bi cheyin ci dara mënuñu ko ndax inna laa yàlla huwa alsamiu mooy aji dégg albasir yàlla mooy aji xam awalam yasiru ndax dañoo tukkiwut fi laar di ci suuf fa yanduru ñu seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatu ladin mu jëg ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañ min qablihim ci li leen jiitu ñooña boo ko seetloo kaanu nekkoon nañ hum ñoom ashadda ñoo leen gënoon a tar minhum quwatan ci kattan wa asaaran ak jeexital guñ jeexital fil ardi ci suuf terewut bañ leen yàlla jàppee faaxasawumullaahu bañ weddee jàpp na leen yàlla bi zunubihim seen i bàkkaar kon yowit xewale àddina bu mu la nax ba tax nga ñàkk nekk ci li la war sa digg ak sa borom wa maa kaana nekkul lawum ñeen leen min laay ci yàlla min waaqin jënn aji musal amuñu ko woon kon nag ku yaakaar ne ngay def lu la neex ba laaxira am ku dox sa digg ak yàlla nekk waaqin boyit da ngay nax sa bopp waaye maa kaana lahum min allahi min waaqin dalika loolu bi annahum ñoom kaana nekkoon nañ taatim di dikkal leen rusulum seen i yonent bil bayinaati ci lay yu weex fa kafaroo ñu weddi fa axadahum jàppaleen laahu yàlla innahu yàlla qawiyun aji dëgër la shadidul iqaab aji tarji mbugal la mu ngi dellu nag ci qissa boo xam ne yàggoon na ko wax mooy Musa ak Haaruna ak Haamaana ak Qaaruuna mu ne wa laqad arsalnaa yónni nañu Musa bi ayatinaa ci suñu alquran wa sultaanin ñu jox ko lay mu binin bu di aji biir te lay wa nettali woon nan ko muy juróom-ñeenti kawtef ya ila firawna mu jëm ci firawna ak Haamaana wa Qaaruun fa qaalu ñu wax ne saaxirun ki dey jabar la kaddaabun ku di aji weddi lu tax yàlla waxul ne Musa yónni nañ ko ci firawna rek xanaa mu teg ci Haamaana teg ci Qaaruuna ñooñu luñ ca doon mooy Qaaruuna moo représenté ci képp kuy wootee jëm ci yàlla am na ay borom alal yoo xam ne suñ la opposé nga sonn suñ ànd ak yow da nga am doole moo tax mu tudd ci Qaaruuna lu tax Haamaana mooy premier ministre gi mooy jiite dawla ba képp kuy wootee loolu ñu naan dooley nguur bu tegoo ci bokkul ak fi nga tegu mu opposé la sa bu wootee du génn te boo sàgganee saw baqat mën na caa nekk bacc moo tax mu tudd ñetti force yi muy force am nguur ak force am alal Firawna nag moom mooy ki nga xam ne mooy jiiti woon loola lan lañ ko njëkk a wax dooley nguur gi ne nañu saaxirun kaddaabun dooley alal ji ne saaxirun kaddaabun kon Musa bu yàlla dimbalewut Musa du mën a jàll wala maa jaahum ba mu dikkalee leen bil xaq ci dëgg ga mi ne indi naa gu bàyyee ko fi ñun xaaloo ñu ne uqtuloo rey leen am na alladina amanoo doomi ñëpp ñi gëm Musa ñu góor nañ leen rey maa wànd ak moom wastaxew ngeen desal nisaawum seen jigéen ñi wa maa kaydul kaafiriin déet di nekk pexem yéefér illa fi dalaal lu may ak réer ndax it bu fekkoon ne duut ak réer danañu daal di xam ne inna muhaarabatal afkaari charrun tishaariha la arab wax ab xalaat bu génnee nga di ko xeex googu nga koy xeex moo koy tasfar loola mën nga koo xam bari na bu woote bu jëm ci yàlla bu fi tàmbalee jib dañ naan du fi jibee lu nekk ñu xeexe ko waaye xeex ga far moo koy tas bu ñu affiché benn film nga gis ñu ne interdit moins de 18 ans yëpp danañ ko seeti
aaye gañ koy aaye moo tax ñëpp di ko seeti waaye buñ bawoon kenn du ñëw waaye buñ ne film bi interdit nañ ko moins 18 ans ku ne da nga xam lu ci ne kon nag xalaat boo koy xeex yaa ko tas loolu moo tax bi nga xam ne firaw naa ngi xeex xalaatu Moussa bi di ko xeex ba ne ku juddu ci góor ma rey ku juddu jigéen ma bàyyi ku ko topp rek ma def ko noonu léegi ñëpp danañ ko topp nag mbir ma dal di yaatu wa qaala wax firaw na ne daroo nii bàyyi leen ma aqtul ma rey Moussa bàyyi leen ma rek ma rey Moussa ñu ne waaw mu ne wal yad'u na bàyyi rabbahu boromam su bàyyee boromam bi day ñëw topp ma ba ko waaye bu loolu amul dinaa ko rey inni man xaafu ragal naa kat ne wootem bii suñ ko bàyyee an yu baddi la mu soppi diinakum seen diine aw an yuzhira wala mu feeñal filaar di ci suuf si alfasaad ak yàq dee wallaay moom kay du feeñal ak yàq li mu tuddeeg yàq nag mooy jeneen yàlla am juduhun moom loolu ak yàq la ci moom wa qaala wax na Moussa inni man day uttu muslu naa bi rabbi sama borom wa rabbikum yénit mooy seen borom nag maa ngi muslu ci moom min kulli mutakabbirin jëpp aji réy-réylu ju mel ni yow joo xam ne laa yuminu gëmut bi yawmil xisaab bi saf xisaab wa qaala wax rajulun benn waaye muminun bu gëm min ali firawna waaye yegtu mu day nëbba imaanu wa gëmam mu daal di ne firawna ataqtuluuna moo ndax da ngeen di rey rajulan waa joo xam ne an yaqula dafa wax rek ne rabbi allahu yàllaay sama borom rek mën nañ cee rey nit wala ñu di ko ci jàpp wala di ko génnee te waqat jaakum indil na leen bil bayyinaati ci lay yu weex in rabbikum bàyyi ko ci seen borom léegi ba leen ko rek bu leen ko rey in yàkku bu nekkee kaadiban aji nar fa alayhi mooy gàddu kasibu ay fenam wa in yàkku bu nekkee sadiqan di aji dëggu kon yusibkum bu fekkee dëgg la wax kat te ngeen weddi ko kon yusibkum dana jot leen yéen it baadu lazi leen li nga xam ne yaidukum dana dëal leen ko inna laa yàlla laa yaa di du jubal man huwa kaama musrifun aji yàq la kaddaabun naraakoon la yaa qawmi yéen sama nit Musaa ne leen lakum ñeel leen almulku nguur gi al yawma tey zahiri na ngeen di way not fi ardi ci suuf dëgg la tey yéenay buur yéen a not waaye bu loolu taxee ma topp leen bay li ma yàlla sant su ma yàlla jàppee ëllëg ma itam fa man yansurunaa kan moo nuy dimbale min ba'sillahi ci ayu yàlla in jaanaa bu nu dikkalee xaala wax firaw na ne man daal coom li bari na waaye man maa urikum wonu ma leen illaa maa araa lu may li ma xam wa maa adikum jubalu ma leen ilaa sabila rashad lu ma yoonu njub wa qaala wax la si ki nga xam ne amana gëm na Moussa ne yaa qawmi inni man dey tiit naa kat ndax bu Moussa waxee dëgg indi kawtef ngeen weddi ko mbugal dana ñëw man dey axaafu ragal naa aleykum ci yéen misla yawmil ahzab comme li nga xam ne moo wàccoon ca kuréya misla daabi qawmi nuux li wàccoon ca nitu noox ya ca toofaan ba ragal naa ko ci yéen bu ngeen weddee wa aadina xaacu ga wàccoon ca aad wa samuud ak samuud wala jëne ñi nga xam ne min baadim ñoo ñëw seen gannaaw te wamallahu déet yàlla kat yuridu di nam ma ci alag googu zulman tooñ lil ibaadi ñeel jaam yi waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp wa yaa qawmi yéen aw nit sama inni man dey xaafu ragal na aleykum ci yéen yawma tanaadi bésab péncoo ba bés ba nuy pénc day ngi bàyyi ko ci naadi bés boobu ragal naa ko ci yéen de yawma tuwalloon bés ba da ngeen dëdd mudbiri ni ngeen di way joxe gannaaw maalakum déet di ñeeleen min laay ci yàlla min aasimin aji musal wa man yudlil ku réeral na ko laahu yàlla fa maa lahu ñeelu ko min haadin aji jubal wala qad jaakum dikkal na leen yusuf min qablu bu yàgg bil bayinaati ci lay weex fa maa ziltum dañu leen fi shakkin ci sikk fi maa jaakum ci la dikkal na leen bii ci moom hatta isa halaka ba mu dee nag xultum ngeen naan kii kookaa baaxoon waaye léegi gannaaw kooku kenn du baaxati lan yabaasallaahu du yónneeti yàlla min baadi ci gannaaw ma rasulun yónent noonu la ñuy def ki fi xas nekk baaxut ci wéy rek ci wéy moom dañuy dem ba di génnee aw turam di barkelo ci moom te bu mu fi nekkee dañoo lankoon ne duñ ko gëm noonu la ñuy def mu dem nag ñu naan lan yabaasallaahu min baadi rasulan ñu baax ñu dem nañ ku baax du dikkati baax kay du jeex ci àddina li yàlla joxoon ay yonentam bu yonent amatut li yàlla joxoon ci wilaya akuk may xanaa dangaa wax ne yàlla dafa màggat ba mënatut a mayee nga mën ngay wax bu fekkee ne gëm nga ne yàlla màggatut mën na la manoon te yàllaa ngi fi ba léegi xam nga ne kon ba tey danay joxe la mu daan jox ñenn amul maye kenn gu la yéem ba mu nga yaakaar ne yow mënoo cee jot mën nga cee jot ndax ki doon kon joxe mu ngi fi yow kay ci la dese mooy góorgóorlu
soo mënee góorgóorlu daal ba baax xamal ne dara jombut la ndax ki doon joxe ba tey mu ngi fii te ba tey day joxe te waxagut ne du joxe loolu moo tax muy wax ne soo mënula aaye nit góorgóorlu mënoo fexe ba nga tëj mbaax ci sa kër ak saw askan ak saw sant ak saw xeet mu di ca yem soo mënul aaye kenn góorgóorlu daal mbaax mënoo ko tëj ci sa bopp fokk mu dem ci keneen ndax ki ko yore du yow inna al fadla bi yadillahi yuti man yasha moo tax mu ne kon nag noonu mooy jikkoy doomu aadama ku dem daal moo baax ci teew moom baaxatut su demee nag ñu naan lan yabaasallahu du yónneeti yàlla min baadi rasulan kadalik naka noonu yudulullahu lay réeral yàlla man huwa kaa moom musrifun aji yàq la aji jéggi daya la mu murtaabun ku daa ji sikk lazina mooy ñi nga xam ne yu jaadiloonu ña ngay dàgge sante fi ayaati laay ci alquraan yàlla bi xayri sultaanin ci lu du benn lay ataahum bu leen dikkal seen dàgge sante yooyu amuñ ci wenn lay wala téere buñ ko teg kon xanaa fen la mu ne waaw mu ne kon kabura màgg na kat màqtan am sànj indalaay fa yàlla wa inda lazina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ci kuy def loolu kazalika naka noonu nag yatbau lay linkaañ laahu yàlla kaste ala kulli qalbi mutakabirin ci bépp xolab aji rëy rëylu jabbaarin ku di aji mbaru wa qaala wax na firaw ne yaa haamaan ibni tabaxalal li ñeel ma sarxan taaxum kaw laaliya ndax man abluxu ma yéeg ca ba jot al asbaaba sabab ya al asbaaba xam-xam ba ak kattan la asbaaba samawaati ma jot bunti asamaan faataliu ma yér ilaa ilahi Moussa jëm ci yàlla Moussa waaye wa inni man sax day jaru ko laa donnuhu jort naa ko ne kasiban aji nar la wa kadalika naka noonu zuyina la rafetale le firawna soo amali yi ñaaw ak jëfam ja wa sudda fegeef ko ani sabili wala si yoonu njub wa maa kaydu firawna nekkut pexem firawna illaa fi tabaabin lu muy ci alku wa qaala wax na la si ki nga xam ne amoon a gëm ne mu ne yaa qawmi ittabiuni topp leen ma aadiku ma jubaleen sabila rachad yoonu njub yaa qawmi yéen aw samaw nit innama haadihi alxayaatu nak bi le dund adduniyaa bu daa ji jege mataaun xéewal la wa in al axirati naka alaxira hiya moom daarul qaraar mooy kër ak sax ga man amila ku la génn sayatan lu bon falaa yujza defu ko fay illa misla lu mooy lim doon def waaye wa man amila ku la génn saalihan lu yiw min dakkarin moo xam góor la aw unsan wala muy jigéen wa huwa te muminun aji gëm la mu fa ulaayika ñooñu yadxuluuna ñooy dugg aljanata aljanna su ko defee yurzaquna def wërsëgal leen fiyaa ci aljanna bi xeyri xisaabin ci lu benn xisaab wa yaa qawmi yéen sama nit maa lii loog man adduukum maa ngi leen di woo ila najaati jëm ci lu leen di musal yéen wa tadauna ni ngeen di ma woo rek ila naari jëm ci luy dugal nit safara tadauna ni yéen a ngi may woo li ak fëra ngir ma weddi bilaay ci yàlla wa shirik ma bokkaale bi ak yàlla maa ci jëf joo xam ne ci wax joo xam ne ak jëf joo xam ne laysa lii ñeelu ma ca ilmun benn xam-xam bii ca topp ga waanaa man nag man ad'ukum maa ngi leen di woo lu ma am xam-xam ndax li ma leen di woo mooy ilal azizi ngeen jëm ci aji not ji ci kattan alxafaari ku di aji bale laa jarama dëgg annama tad'uuna nii naka la da ngeen ma woo ilayhi ma jëm ci laysa lahu ñeelu loolu daawatun woote li ngeen may woo loolu amul mel ni mbir mu jar ñu cay woote fi dunia wala fi l axira wa annama raddana naka suñ delluwaay ilalaay jëm na ci yàlla wa anal musrifin naka way yàq yeeg way jéggi ñu dayoo hum ñoom daal asxaabu naari ñooy boromi safara fala tadkuruun xalse ngeen a dem bay fàttaliku di xam maa aqulu lii may wax tey bu ngeen demee ba janoog moom nag su boobaa réccu du am njëriñ wa fawidu man nag maa ngay joyal amri sama mbir yëpp ilalaay mu jëm ci yàlla ndax inna laa yàlla basur naa ji xam la bil ibaadi ci jaam yi bu mu waxee loolu su mbugal ma ñëwee it fa waqaahu laahu musal na ko yàlla sayyi'aati maa makaroo pexem